salaamaaleykum ñëwaat ak yéen def le point ci li xew diggante Iran ak Israël. réewum États-Unis daal dinay tëj ambassade am bi mu amee woon fële ca Jérusalem te moo di Israël ngir suprême iranien bi Ali Khamenei lay wuyoo daal di xam ne ni Iran du mës a jébbal boppam ci kanamu noonam bi te lii xeeñ du dara waaye na xeex bi dëgg-dëgg tàmbalee gut. président Recep Tayyip Erdogan nee na Iran bu ko Israël attaqué yoon may ne ko mu fayu. réewum Iran nag daal dina araftu États-Unis bis bu duggee ci xeex bi base militaire yi mu am te nekk ci Moyen-Orient bi mooy ya nekk Arabie Saoudite Qatar Jordanie ak faneen dana ko attaqué moom it. waxtaan muy réunion dina am suba ci wala ba gannaaw suba ca àjjuma ji ca conseil de sécurité bu organisation des nations unies. Iran moo sàkku lu ni mel réewum Russie Chine ak Pakistan daal ko cay jàppale. ndawal Allemagne ja nekk ca Iran mooy seen ambassadeur ba kilifa iranien wool nañ ko ay kàddu yoo xam ne daal Iran bëgg ko moom la yëkkati jëme ko ci guerre bi. ñu def benn taxaw seetlu jàngat position bu États-Unis ci xeex bi. Iran Israël réewum Israël bi amalee attaque ba léegi États-Unis dafa taxaw ne loxoom laalewut ci attaque bi moom la chef diplomatie américain bi xamle. waaye ci sens yu bëri weddi ko rawatina réewum Iran xam na ne attaque bu mel nii Israël mënu koo amal ci kaw Iran te États-Unis yëgu ko mu ne loolu mënut a nekk ndax ci ay xibaar sax nee neen Hezbollah bi nga xam ne moo nekk ca Liban ak beneen Hezbollah bi nekk dafa am Hezbollah bu nekk ca Liban ak Hezbollah bu nekk ca Iran nee na ñoom sax benn waxtu avant attaque bi am ñoom jottali nañ xibaar bi kilifa iranien bi. comme ñoom ñoo mën a am xibaar bi nag kon États-Unis attaque mel ni mënta am ci Moyen-Orient bi ak base militaire yam fa am yëpp te yëgu ko léegi nag États-Unis ndax day dugg ci guerre bi wala déet Donald Trump laaj nañ ko ci mu ne du ma ne waaw du ma ne déet du ma ne waaw maa du ma ne damay attaqué du ma ne attaqué wu ma waaye moom jamono ji li mu préféré mooy waxtaan. te xam naa sax waxtaan moom la bëgg waaye xeex moom bëggu li tax bëggu xeex mooy ñaari photo yooyu ma envoyé ngeen xoolaat ko bu baax boo xoolee réewum Iran moo nekk noonu waaye da ngay xool li wër Iran ay base militaire lañ yoo xam ne nekkut sax ca continent bële nga xam ne moom mooy continent bu Amérique waaye mi ngi ci continent Asie ci Moyen-Orient bi rawatina ci golfe bi. waaye boo xoolee foofu dafa wër réewum Iran ay base militaire yu wër réew Iran base militaire bi ci ëpp doole mooy réewum Qatar. léegi nag tey Ayatollah Khamenei guide suprême iranien bi dafa wax ne réewum États-Unis bis bu dugalee loxoom ci xeex bi dina attaqué ay base militaire yooyu jublu ci benn mbudut base militaire yooyu ma wan ci photo bi te mu wër dëkk bi nga mën cee gis Bahreïn Qatar base bi gën a mag ci gox boobu foofu Qatar la nekke nga mën caa gis Koweït ba ci Irak ba ci Syrie tax donte ñu ngi commencé déplacé wu Afghanistan Émirats arabes unis Arabie Saoudite wax naa ko Oman Yémen ba ci Djibouti nga wàcc ci Afrique mooy comme photo boobu nga gis noonu moom ci moo tax Israël menace la def tey Iran boog menace la def tey États-Unis ne ko bis boo duggee ci guerre bi réew yi ma dendal te say base militaire nekk fa foofu laay dem. waaye bu guerre amoo tamit ci diggante Iran ak États-Unis tamit dina metti lool ci Iran ndax bu boobaa États-Unis buy sànni ay missilam du toog ca Miami wala ca Los Angeles wala Atlanta wala Californie wala Washington wala New York jëlee fa ay missile mu dem ba Iran déedéet bu boobaa ci base militaire yi wër réewum Iran fa lay bàyyeekoo ay missilam jubali Iran te bu boobaa Iran dana sonn lool waaye kon bu boobaa kon. ñu baal ma ci kàddu gi garsa lay doon Iran missile yi dana ko yomb lool mu recevoir ko waaye dana yomb lool mu daal di bombarder ay base militaire yoo xam ne ñoo ko wër comme noonu ñu ko gisee waaye beneen jàngat bi ngay def mooy Iran réewum julli la waaye boo xoolee réew yi ko wër ñi yëpp am ay base militaire booy xool ñoom tamit ay réew julli lan ñëpp sax ay réew julli lan nga commencé ko ci Arabie Saoudite nga xam ne bu doon mënoon wax ne mooy nday l'islam nga commencé ci Bahreïn Qatar Émirats arabes unis Oman Irak Afghanistan donte nag Turquie moom du noonu Iran waaye xoolal réew yi nga xam ne moo war Iran ñoom ñëpp ay réew yu julli leen ñu nangoo am base militaire
boo xam ni ëllëg États-Unis mën naa dem ba jëfandikoo ko dal ci seen kaw. moo tax réewum Iran jàngat bi nga ciy def mooy ay mbokkam ñoo ko njëkk a saraxe ay mbokkam ñoo ko njëkk a saraxe ba ci exemple rek mooy Irak yaa ngi gis Irak noonu ci wet gi moom Iran ñoo frontière te attaque yi Israël di def ci espace aérien bu Irak fa leen di jaar mën koo def ndax diggante Iran ak Israël war naa mat 200 kilomètres amaana jumtukaay dëgg-dëgg yi nga xam ne Israël soxna amu ko waaye ci espace aérien bu Irak maanaam asamaanu Irak lay tiim sànni missile mu dem Iran maanaam Irak attaqué wul Iran waaye Israël attaque yi muy amal li ci ëpp Irak la koy jaare kon photo bii ñu wane ñaari photo yi boo ko gisee da ngay gis ne Iran dafa wéet lool ci li mu ne kon Iran ko moo yey wut ngànnaay yu bëri même mu ne bombe atomique ñii neen am na ko ñii neen amu ko sax yàlla rek xam même bu ko amee tamit lu jaar yoon la ndax Iran nii ko Israël wëree nii ci golfe bi rawatina ci Moyen-Orient bi benn bis rek mën naa xëy rek bombardé ko yàq fa lu bëri kon Iran ngànnaay lu mu yore lu légitime la lu légal la ndax mën nga ne ay réew mbokkam ñoo ko wër waaye mën nga ne ay noonam ñoo ko wër waaye comme ni ma ko wanee ci photo bi ay base militaire ñoo ko wër yoo xam ne ni à tout moment ay missile mën na faa jugee ñëw ci biir Iran kon Iran arme bu mu yor tamit lu légal la ngir mu mën a muslu ci boppam. léegi nag beneen question bi ngay posé mooy tey réew mi Iran bu fekkoon États-Unis daf ko attaqué ana yan conséquences moo ci mën a jóge conséquence bi ci jiite rek wax naa la ko sànq mooy base militaire yi nekk ci biir Moyen-Orient moom xam naa benn du des te foofa États-Unis am na fa 40 000 soldats 40 000 soldats américains ñi ngi ci Moyen-Orient bi ñii Qatar fa la Qatar boo fa demee da nga fekk 13 000 soldats américains Arabie Saoudite Oman Bahreïn faneen ak faneen kon conséquence bi njëkk mooy États-Unis moom dana ci am problème bu baax a baax. beneen bi tamit waxoon naa ko bu yàggul fan yi mooy wàllum pétrole bi foofu dafa bokk ci dinaa wane carte bi sànq léegi ñu xool 10 premiers pays producteurs pétroliers buñ ko xoolee dinañ ci gis ñett ba ñeenti réew yoo xam ne ni ci Moyen-Orient bi leen dëkk te nekk foofu te Moyen-Orient bi foofu la fay génnee ci pétrole dafa bëri. Arabie Saoudite li muy génne moom moo jël 2e ci classement mondial bi ginnaaw États-Unis Iran ci 10 njëkk ca la bokk Qatar ca la bokk ak yeneen réew yoo xam ne nii danaa wane photo bi sànq photo bi naa ko wane léegi ñoom foofu lañ bokk kon tey bu fekkoon ne foofu gën naa jaxasoo ba Iran ñu attaqué ko lu aju ci wàllu pétrole bi prix bi mën naa yéeg waaye tamit pénurie sax mën naa dem ba ni nga ko doon jotee duñ ko jotee noonu ndax am na luy bàyyi ko ci gox boobu waaye am na loo xam ne ni day romb gox boobu noonu te bu boobaa Iran mën na koo dogaale kon conséquences yi ci mën a aju ci wàllum pétrole njëg yi yokku wala ñu dem ba pétrole bi ngir ñu mën cee jot nañ ko ci daan jotee dafay xaw a difficile waaye man personnellement ci samay gis-gis gëwuma ne Donald Trump noppi na ngir songu xeex Iran man gëwuma loolu parce que Iran armam maanaam ngànnaayam ci nan la tool gars yi dañ def ay estimation maanaam xayma nii rek taqriban waaye dëgg Iran ban doole la yore loolu kenn xamu ko moo tax am ñu xam sax dañuy wax ne Iran am na bombe atomique am na ñuy wax loolu am ñu wax ne Iran am na bombe atomique ba États-Unis amoon 1945 le 6 août le 9 août mu dooroon ko ci Hiroshima Nagasaki ci fin 2e guerre mondiale bi am na ñuy wax ne Iran am na loolu nga xam ne moom moo di moom la ñuy tuddee bombe atomique kon États-Unis yaakaaruma ne ñemee na noonu foofu kooku nga xam ne moo di Iran ndax bu ñu fàttali ko 1980 ba 1988 ma juróom-ñetti at yooyu moo nekkoon xeex bi amoon diggante Iran ak Irak te boobu États-Unis mi Irak la faraloon Irak la ngemmoon ak réew occidentaux ñoom français Royaume-Uni ñoom ñëpp Irak lan faraloon Saddam Hussein mais à la fin tamit gis nga Saddam Hussein même ñi ko jàppale woon mu song Iran mujjantal gi tamit ñoo def coalition tuumaal ko liñ tuumaal Iran yi ne Saddam dafa yore bombe nucléaire dafa rey ay nit dugg ci réew ma jàpp ko atte ko pendre ko ci bisub Tabaski laa koy faat
donc réewum tubaab yi moom ñaare moom bu ñu duggee ci seen ci réew dañuy gis ne foofu tamit seen intérêt moo leen fa dugal. beneen conséquence mooy réewum Iran tey bu dee tas nan ko États-Unis bu duggee ci guerre bi ba tas ko ba révolution am fa ban daanee nguur ga ba beneen nguur ñëwaat ndax jàmm dana fa am. moo tax Macron dafa lànk ci ne buñ rey guide suprême bi waaye tamit buñ effacer Iran lu ko may musiba war naa am musiba dina am li tax Macron wax foofu borom xel la borom xalaat la dafa fàttaliku Libi dañ doon tuumaal Kadhafi ne dafa ànd ak ay terroristes dañ ko tuumaal yu rëy waaye gis nga ban faatee colonel Kadhafi ca Libi boobu la Libi tas tey Libi moo nekk yoonu terroriste yi fa la ñuy jaaree lépp fa am tey lépp fa am beneen bi ci des moom moo di Irak Saddam Hussein ba mu yoree réew ma jub na donte amoon na ay dëng waaye réew mi jub na waaye gis nga ban daane léegi Saddam Hussein gis nga yëf yi dafa gën a tasaaroo kon ñoom xam na ne bis bu Iran daanoo ay groupe armé danañ gën a juddu danañ gën a yokku mbirum terroriste bi dana gën a tasaaroo kon guerre États-Unis Iran du ma ne waaw du ma ne déet mën na am waaye bu amee ay conséquences dana am ci wàllum pétrole bi conséquence dana am ci base militaire yi nekk ci Moyen-Orient yi mais en même temps tamit problème dana am te moo di insécurité bi dana gën a yokk ci Moyen-Orient bi bis bu ñu daanalee régime islamique boobu nekk Iran bu boobaa la daloon gaa yi Libi léegi yàqu na ndax rey Kadhafi Irak yàqu na ndax rey gën rey Saddam Hussein te loolu lépp booy xool ñi ko def mooy réew occidentaux yi rek ñoom réew occidentaux ñoom France États-Unis ñoo rey Kadhafi Libi yàqu ñu ñëw rey Irak Libi daal di yàqu Irak daal di yàqu bis bu ñu juumee nag ba yàq Iran ay groupe terroriste wala ay groupe armé mën nañoo gën a juddu gën a yaatal seen bànqaas bu ko defee nag gox boobu bépp nag terrorisme dana fa bëri te bu boobaa tamit base militaire yi nekk ci États-Unis dana gën a subir ay dégâts ak ay yëf yoo xam ne tamit du leen arrangé loolu moo nekkoon njàngat li asalaamaaleykum